salaamaaleykum mbokku internetu Warkha TV maa ngi leen nuyu di leen ziar tey seen émission conseil santé ñëw na ak yéen ci yenn ci ay lekk yoo xamante ne bu ñu leen di faral di lekk en excès dañuy indil jafe-jafe suñu ay roño lu ci mel ni xorom ku ne xorom bu bëri ne hypertension artérielle ku ne hypertension artérielle ne roño en danger OMS daf ñuy digal ñuy jël lu tolloog 5 grammes de sel par jour. mais ñun dañuy jël lu double loolu wala lu weesu double boobu am na tamit lu ñuy woowee ay boissons sucrées ak ay soda ñoom am na benn jàngat bu wane ni bu ñuy jël lu tolloog 2 soda par jour mën na doubler risque insuffisance rénale ba pare mën na indi loolu ñuy woowee calcul rénaux ba pare di tax suñuy roñoo di gaaw a sonn am na tamit ay ñam yu ñuy woowee les viandes transformées lu ci mel ni ay saucisson lu ci mel ni ay jambon ñoom nga xamante ne c'est des aliments yoo xamante ne c'est bourré de sel ba pare c'est à conservation ñoom mën nañ augmenter la pression sur les reins ba pare di accélérer seen dégradation. am na tamit li ñuy woowee les aliments ultra transformés lu ci mel ni ay phosphate lu ci mel ni ay colorants lu ci mel ni ay additifs cocktail chimique yooyu nag dafay surcharger suñuy roño ba pare day tax duñu mën a filtrer nu mu waree deret bi. l'alcool en excès muy sàngara bu bëri moom dafay déshydrater di perturber le déséquilibre électrolytique ba pare dafay pousser les reins à travailler en sur-régime moo tax dafay sonnloo roño yooyu mbokk yi di laa leen indiloon tey ci seen émission conseil santé jox leen dig daje beneen yoon ak beneen conseil santé fii ci Warkha TV incha allah.